Hey, salam, salam. Guys, magi nuyu, magi sargal. Voilà, di jadjefe ñep ci gobu ci souf ci occasion bi di un an Showbiz International, donc mo dugg di ko rafet lu et puis di ñaanal yeen ñep ci international showbiz di ñaanal showbiz international di ñaanal sama bop yalla def ñu fekke ke deewon mo and ak xewal objectif inshallah ñu atand ko bo rombo ko suñu xey borom bi donc magi ziar ñep magi magal ñep voilà filé won kay OX XP Express jadjef wan lo ko.